bismillahi rahmaani rahim ñu fas yéene tàmbali liggéey Sëriñ Tuubaa bi xaada lahu allahu maxtaara lahu ci téereb Sëriñ Alxaaji Mbàkke bi mu tuddee dooley mbindum Sëriñ Tuubaa xaada lahu allahu maxtaara lahu xaadimul xadim muy Sëriñ Alxaaji moo ko doon dajale ci xasaay day sëriñ bi yal na ko yàlla nangu ci barkeb Sëriñ Tuubaa xaada lahu allahu maxtaara lahu muy téere bu fees dell ak i ngëneel nim amee woon ci téere yi jiitu woon yépp nin ko waxe woon yal na ko Sëriñ Tuubaa nangu te fulal ko ci darajaam fii la téere bi tàmbalee a'uudu billahi minash shaytaani rajim wa inni u'iizuha bika wa dhurriyyataha minash shaytaani rajim rabbi a'uuzu bika min hamazati shayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun bismillahi rahmani rahim allahumma bihaqqi wajhillahi ta'ala al-karim salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa mawlana muhammadin wa alihi wa sahbihi wa habli khadimihi mahtata wa radita fi ad-daraini bila afatin wala kadar amin ya rabbal alamin maa ngi fas yéene dajale fii lu bari ci bayti Sëriñ Tuubaa xaada lahu allahu maxtaar lahu yi nga xam ni day leeral li ko yàlla may ci am mbindam wala mu ñaan ko yàlla sunu boroom mu defal ko ci ay mbindam ginnaaw bu ñu xamee ni ñaani Sëriñ Tuubaa xaada lahu allahu maxtaar lahu yépp lu am ba noppi la ndax moo ni maddal liyal husna wa maddali zayat man li yaqulu haka xabla madiyat bala moo ñaan la ko yàllay may ni ko ñaanal li ma la may mu di ko ñaan ngir ndigal ak jaamu yàlla sunu boroom la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim hasbunallahu wa ni'mal wakil Sëriñ Tuubaa xaada lahu allahu maxtaar lahu neena doona makatibil ibadatu maa tagarrubi kullal masaya jamaa mbooleem luy lu baax te mooy ak jaamu yàlla moo xam julli la moo xam woor la sama mbind mi moo ko féete kaw fa yàlla man nag loolu du ma tee julli du ma tee woor ndax lu baax du doy war nañoo xam ni képp ku àgg ci di wax ak yàlla lu mu la wax dëgg la te boo ko weddee mel na ni weddi nga yàlla Sëriñ Tuubaa xaada lahu allahu maxtaar lahu neena yaa man bi jaahihi xabilta xalami wa suntani am maradin wa allami sunu borom nangu na samay xalima nga xam ni lépp lu mu bind lu yàlla sunu borom nangu la ba noppi muy way muy wesar Sëriñ Tuubaa xaada lahu allahu maxtaar lahu neena yaa man jaalta salawatin naamiya anni masafata suluki taawiya julli yi may julli ci yonante bi sallallahu taala alayhi wa sahbihi wa sallama sama borom defal na ma ko mu may taxañal yoonu yàlla taxañ mooy gaawal sunu borom da ko may ay mbindam gaaw lool ci àggale ci yàlla sunu borom ndax lépp day xaqul yaqin xëy na mu leer ci biir téere bi insha allahu taala wallahu alam waliya am daahi jaalta ka jihaad kulli mujahidin hadayta sajtihaad Sëriñ Tuubaa xaada lahu allahu maxtaar lahu neena mbindam sunu borom def na ko mu kawe mbooleem jihaad ju fi nit ku baax ma sa jihaad loolu lu rëy la te it mel na ni jihaad yi yonente bi sallallahu taala alayhi wa sahbihi wa sallama da ciy duggaale dana leer xëy na ci kanam wallahu a'lam wakshif bi xatti maxtafa min al ulum antal xabiru wal kabiru wal alim Sëriñ Tuubaa xaada lahu allahu maxtaar lahu neena mbindam day leeral lu lëndëm ci xam-xam yu bari su ko defee moom nag fu mu tudde xam-xam mi ngi ci jublu xam yàlla loolu muy wax itam li ci ëpp boo koy seetlu ci murid yi da nga koy gis waj'al kitabatiya min sal yawmi fawqa salatin qubbilat wa sawmi Sëriñ Tuubaa xaada lahu allahu maxtaar lahu neena bu mbindam kawee julli gu ñu nangu ak koor itam wota jaaxal kenn ba mu koy weddil ndax julli ak koor yépp
dañuy gis ni sunu borom bu ko diglee dana ci teg la'allakum tattaqoon dama leen koo digal ndax ngeen bàyyi tere yi naka noonu tanha anil fahsha'i wal munkar julli day tere lu bon ci loolu bu ñu seetloo day mel ni mbindi sëriñ bi fii nu toll gis nañu ni muy teree lu bon ba mel ni moo ci raw julli loolu lépp nag lu sëriñ bi fàggul ay ñoñam la teewul nag julli moom yoon la ci àdduna ku ko dul def dañu lay rey bu ñu la rey itam yàlla teg la ci àdduna wala ca barsàq lu yam ak rey nii mu leere ci réew mi ku jàdd yoon ñu rey la tëj la wallahu a'lam waj'al tawalifiya mitla murshidi wa badani sahih wa qalbi arshidi Sëriñ Tuubaa xaada wala maxtaar la nee na sunu boroom da ko may loo xam ni tax na mbindam mel ni jubal bu leen di jàng jubal googu nag lu mata settantal la ndax li nga xam ni day faral di toq ci xelum doomu aadama seytaane da ciy faral di laxasu léeg-léeg mbir toq ci xel dëppoog lislaam loolu bu boobaa da ngay xool bu fekkee ginnaaw boo defee lu baax ba noppi la ca toq mel ni nga jàng xasida yu bari ba noppi am lu baax lu dëppoog lislaam loo xalaat kon jàppal ni ak jubal la gu tukkee ci mbindum Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaaralawoo naka noonu bu dee lu ñu war a moytu am na téere bu ñuy wax minhajul abidin imaamul Xasaali moo ko def leeral na ca lu bari ci loolu wallahu a'lam waj'al bihi xatti sururan abada li jumlatil amlaaki yaa man ubida Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaaralawoo nee na mbindam day bégal malaaka yi yépp loolu danañ ci xame ni dara la luy nuru ay caaxaan nekku ci ndax malaaka du jëm ci dara lu ay caaxaan nekk wallahu a'lam waj'al kitabati ladayka baqiyat wa salihatin la tazalu naamiyat Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaaralawoo nee na sunu boroom defal na ko mbindam muy albaqiyatu salihat loolu war naa tax képp ku dub jullit te bëgg tuyaaba farlu ci ndax loo ci jàng nangu nañu ko te ma nga fi bërëb di la xaar wallahu a'lam wa bi kitabati lahu xud ma yazid masarratan ladayka ya baqi masid Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaaralawoo bu fekkee ay mbindam day yokk yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam mbégte war na képp ku bëgg lu baax mu ciy farlu waxtu wu ne wallahu a'lam ya man midadiya ja'alta kadima man ma'ahu qad shahidu min quddama Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaaralawoo nee na daam te mooy mbindam mi ngi mel ni dereeti ñi dee ci jihaati yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam wallahu a'lam waccal kitabati ilayka qaida waj'al hayati linnabi faida Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaaralawoo bu nee sama mbind day wommate jëm ci yàlla sunu borom kenn waru koo jéem a sikk ndax lu ñuy gis la bu wér ci jamono ju nekk wallahu a'lam waccal xurufi mu'jizatin ukhirat wa xayra xayratin ladayka duxirat Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaaralawoo bu nee sama mbind ci kiimaani yonante bi sallallahu taala wa sallam la bokk waaye daa yéex a ñëw loolu danañu yee ci lu bari xam na nu ñuy alquran mu'jiza la naka noonu xarug weer wi ba sunu boroom naan wa shaqal qamar naka noonu waxu kéwal ga ba sëriñ bi naan da sabyun yu kallim ni yooyu nekkee ay kiimaan ni la mbindum sëriñ bi nekk kiimaan gu rëy gu waroon a feeñ ca boobee sunu boroom yeexal ko ba ci jamonoy Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaaralawoo mu feeñ kon li ñuy gis muridi di ko def di daanu ay jël ak di naan ndox mu jéggi dayo ci tàng dana firndeel loolu waxe sëriñ bi ndax mu'jiza faaw day yéeme lool fi mu ne ku dul jàng mbindam du man loolu wallahu a'lam
waccal xaraatiisi bihi wa qalami xayra ibadatin wa xayra sulami Sëriñ Tuuba xaadalawoo la maxtaarloo nee na mbindam mooy ngën gi jaamu yàlla sunu borom mooy ngën gi lu ñuy aw jëm ci yàlla sunu borom waccal kitaabati ka kulli mursali yaa man wali wara rusuli Sëriñ Tuuba xaadalawoo la maxtaarloo nee na mbindam mi ngi mel ni mbooleem yonente yépp alayhimu salaatu wasalaam ndax yàlla may na ko yoolub yonente yépp alayhimu salaatu wasalaam mel na ni bayit wi lay firi waccal tawaalifiya misla murshidi ndax ab yonente da lay digal di la tere di la awale yoon wallahu a'lam waccal kitaabati ila llahi ahab min kulli xattin wa ila almaahil ahab Sëriñ Tuuba xaadalawoo la maxtaarlawoo mbindam moom la yàlla sunu borom gën a bëgg ci moole mbindi naka noonu yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wajal xurufiya bihi ridaka ya man radita anhu is ardaka mboolem li Sëriñ Tuuba xaadalawoo la maxtaarlawoo di bind noonee la ko yàlla sunu borom bëgge dara du ci ëpp wala mu yees wallahu a'lam wajal kitabati wa xawli indaka xaqal yaqini forxatan li jundika Sëriñ Tuuba xaadalawoo la maxtaarlawoo nee na mbindam xaqul yaqin la ni nga xamee ne alquran xaqul yaqin la inna hadha la huwa xaqul yaqin negam sunu borom def na ko xaqul yaqin nag ku koy sikk mi ngi mel ni kuy sikki waxi yàlla sunu borom wallahu a'lam wajal kitabatiya fawxan nafli fatihatan lil xayri kulla xufli Sëriñ Tuuba xaadalawoo la maxtaarlawoo mbindam kawe na naafile yépp mboolem njariñ lu ñu lay wax ci naafile boo dee jàng mbindum sëriñ bi danga ko am wallahu a'lam wa bi kitabatiya saxir li jamia man lam yuhibbuni fa innaka samia Sëriñ Tuuba xaadalawoo la maxtaarlawoo ay mbindam ci la ko sunu borom di tàggatale képp ku ko bañ mel na ni mbooleem li muy wax ci boppam boo dee jàng mbindam da nga koy gis wala nga di ko yëg ci sa bopp wallahu a'lam wajhal midaadi wa qilaami ya ahab ilayka min xayrin kathirin ya muhab Sëriñ Tuuba xaadalawoo la maxtaarlawoo lu bari ci aw yiw nee na ay mbindam moo leen gën fa sunu borom ñoom la gën a bëgg itam wallahu a'lam warfa li arshika al-azim xatti yaa man maha ma sa'ani bil xatti Sëriñ Tuuba xaadalawoo la maxtaarlawoo mboolem li mu bind ma nga xaras loolu xëy na dana gën a leer ci biir téere bi insha allahu taala wallahu a'lam waliyahab kawni ka kulli mursali wajal xurufi ka fi'ali rusuli Sëriñ Tuuba xaadalawoo la maxtaarlawoo nee na yàlla may na ko mu mel ni mbooleem yonente yépp alayhimu salaatu wasalaam may na ko ay mbindam mel ni jëfi yonentey alayhimu salaatu wasalaam wenn xarafam mooy tolloog benn jëfub ab yonente wallahu a'lam ya ja'ilan xattiya fawqa zanni wa zanni gayri ya azimal manni Sëriñ Tuuba xaadalawoo la maxtaarlawoo nee na mbindam kawe na njottam ak njottul keneen fi mu ne li ñu doon wax lépp lu sëriñ bi xam la ci mbindam bokkut ak li mu ci njott ak la kawe njottam wallahu a'lam waj'al makatibi ladayka ya jamil ala ridaika fa anka la tamil Sëriñ Tuuba xaadalawoo la maxtaarlawoo nee na mbindam mooy gën gaa kawe ngërëmul yàlla sunu borom wallahu a'lam waj'al midaadi fawqa kulli ma'i barakatan kamatari sama'i Sëriñ Tuuba xaadalawoo la maxtaarlawoo nee na mbindam mel na ni ndoxum asamaan ci barkeel ndoxum asamaan day taw ci si lépp sax fépp naat mbindum sëriñ bi day wàcc ci xolob ki koy jàng dàq lëndëm yépp leeral ko ba mu leer mu yokk ko ay xéewal yu amul fu mu yam wallahu a'lam wa min yaqbal
maliki hurufi qaidatan lil birri wal ma'rufi. Sëriñ Tuubaa xaadalahoo law maxtaalahoo nee na sunu borom nangu na ay mbindam dañuy wommate jëm ci lu baax ak njekk. kan lañuy wommat? ki leen di jàng wala ki leen di diglu, wallahu a'lam. waccal hurufiya ujuran baaxiya bilantihaa'in lil jinaani raaxiya. Sëriñ Tuubaa xaadalahoo law maxtaalahoo nee na ay mbindam tuyaaba la juy way dañuy dem ba ajjana. loolu ku ko dégg dana ko xoolaat bu baax, xëy na mu xam ci leneen loo xam ni xaadimul xadim xamu ko, wallahu a'lam. waccal kitaabati ka mislil hajji wa sawmi wa salaati ahli najji. Sëriñ Tuubaa xaadalahoo law maxtaalahoo nee na mbindam mi ngi mel ni xaj ak koor ak julli. yal nañu ci sax tey julli tey woor tey xaj Makka ngir liggéeyal ko ci, wallahu a'lam. waccal tawalifiya anwaaran tanuur saati'atan bi hurmatin nuuril munir. Sëriñ Tuubaa xaadalahoo law maxtaalahoo nee na ay mbindam lépp ay leer la yu rëy yuy jolli waxtu wu ne, wallahu a'lam. waccal tilawati wa xattiya ahab min al ibadati ilayka ya muhab. Sëriñ Tuubaa xaadalahoo law maxtaalahoo nee na mbindam moom la sunu boroom gën a sopp ci jaamu yàlla yépp, wallahu a'lam. waccal kitaabati masa yaquuta lahu wa zaynan yasdari yaquuta. Sëriñ Tuubaa xaadalahoo law maxtaalahoo nee na mbindam daa mel ni ab dundu ci yonante bi sallallahu taala alayhi wa sallama nekk itam ay xéewal, wallahu a'lam. wahab li xayril xatti fi xattil bushar yaa xaaliqan ja'altahu xayral bashar. Sëriñ Tuubaa xaadalahoo law maxtaalahoo nee na ay mbindam day bigal yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam, wallahu a'lam. waccal hurufiya lahu laddaati bila nihayatin bi xadri saati. bayit wi kiimaan la ci ko xam dara. Sëriñ Tuubaa xaadalahoo law maxtaalahoo nee na ay mbindam yépp bànneex la ci yonante bi sallallahu taala alayhi wa sallama, kemtulaayu màggug sunu borom wala màggug yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama. waccal kitaabatiya kal a'mali as-salihati li yaqud amali. Sëriñ Tuubaa xaadalahoo law maxtaalahoo nee na mbindam mi ngi mel ni jëf yu baax yépp, wallahu a'lam. waccal xilaami wa midaadi lil ilah wa li rasuli junnatan an kulli lah. Sëriñ Tuubaa xaadalahoo law maxtaalahoo nee na ay mbindam dara jëmu ci fu weesu yàlla akub yonanteem sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam. waccal li wajhikal karimi xatti barakatan lil wisri zaata xatti. Sëriñ Tuubaa xaadalahoo law maxtaalahoo nee na ay mbindam day dindi bàkkaar ba mu jeex takk, wallahu a'lam. waccal bi jaahil Mustafa xurufi min a'zamil bururi wal ma'rufi. Sëriñ Tuubaa xaadalahoo law maxtaalahoo nee na mbindam moo gën a kawe lu bari ci topp yàlla yi, wallahu a'lam. waccal bihi nazmiya fawqa sawmi wa gayrihi min maani'aati lawmi. Sëriñ Tuubaa xaadalahoo law maxtaalahoo nee na mbindam moo kawe koor ak ludul moom ci ak, wallahu a'lam. wa salliman fil ali wa sahbi maa wa fi tawali fil maqamati maa. Sëriñ Tuubaa xaadalahoo law maxtaalahoo nee na ay mbindam sunu borom dajaleel na ko ci maqaama yépp, wallahu a'lam. baaha bi xidmati nabiyul awliya alayhim wa riddan mufidin nayliya. Sëriñ Tuubaa xaadalahoo law maxtaalahoo nee na yonante bi sallallahu taala alayhi wa sallama day puukare woo ab liggéeyam mboolem waliyu alayhimu ridwan. bajjalani imtidaahuhu wa sallaba ilayya nafhan daiman fan sallaba. Sëriñ Tuubaa xaadalahoo law maxtaalahoo nee na tagg yonante bi sallallahu taala alayhi wa sallama moo ko teddal, moo ko may njariñ lu sax dàkk. naka noonu kuy jàng ay taggam da ngay tedd
am njariñ wallahu ahkam iza katabtu dazza harshul maliki wa farra min durya kullu maliki Sëriñ Tuubaa xaadalahu la maxtaarlahu neena buy bind haras day jaayu mbooleem kuy lori sori ko li tax mu wax buur kudul buur waxi nopp du ko mën a lor ndax bu nee buur duma lor loolu lay xamle wallahu a'lam wajaha lawhi wa qilaami lawha wa xallami lasi hada wa awha Sëriñ Tuubaa xaadalahu la maxtaarlahu neena aliwa ji muy binde ay mbindam ak i xalima daa jàkkaarloog lawhul mahfuz ak xalima ga dafa sottee wallahu a'lam zintu makatiba taduumu muqsiya kulla muaadin wa taduumu mubkiya Sëriñ Tuubaa xaadalahu law maxtaaloo nee na rafetal na ay mbind yoo xam ni képp ku koy noonu dañu lay gàcceel di la jooyloo te loolu day sax dàkk du dagg wallahu a'lam nafat kitabatil kataiba lada man tallasu wali atabat xalada Sëriñ Tuubaa xaadalahu law maxtaaloo nee na mbindam moo dàq tubaab ya ba mu nekkee ci géej ga wallahu a'lam lil harshi wal kursi yanho xatti wa innahu anni laga doo xatti Sëriñ Tuubaa xaadalahu law maxtaaloo nee na li muy bind lépp mu nga jëm haras ak kursi fala ko denc ay mbindam itam moo ko faral neen wallahu a'lam iza katabtu tazza harshul maliki wahtazza bi tasbihi kullu malaki Sëriñ Tuubaa xaadalahu lahu maxtaarlahu neena buy bind haras day jaayu di gësamu malaaka yépp mel ni dañuy daanu di yokku seeni sabbal xëy na ngir xam gu ñu xam ni mbind mi jaamu gu rëy la ba ëpp doole seen sabbal yi lay doon mu mel ni da leen di soññ wallahu a'lam inna kitabatiya indal musbidi raddat li xayri kulla man lam ya'budi Sëriñ Tuubaa xaadalahu law maxtaarlahu neena ay mbindam bi mu nekkee ci géej gi moo ko dàqal tubaab ya ba seen lor jëmul ci moom wallahu a'lam waccal xilaami wa midaadi ya karim mitlal wasaiti wa xudli ma arom Sëriñ Tuubaa xaadalahu lahu maxtaarlahu neena ay mbindam mel na ni luy dox diggante nit ki ak yàlla di ko àggale ci yàlla sunu borom li wax waxiinu ñaan lépp lu am la te loolu li koy firndeel moom lu mu ñaan fii da nga gis faneen mu ni am na ko loolu xëy na mi ngi leer ci biir bay di wallahu a'lam rajawtun xiyaadal asbi lillahi wahdahu bi xatti lasi yaxya bihi xayru islaami Sëriñ Tuubaa xaadalahu law maxtaaloo nee na mbindam mooy dundal l'islam ndax mooy jëmale ñépp ci yàlla sunu borom subhanahu wa ta'ala wallahu a'lam rafaha ma katabtuhu min asasi rafha shakuri fi intihai mashasi Sëriñ Tuubaa xaadalahu law maxtaaloo nee na mbooleem li mu bind la ko tàmbalee ca at masasin ca làquk Sëriñ Mamoor Anta Sali rahimahullahu ba nim nekkee njaarim lépp sunu borom yëkkati na ko yóbbu aras te mooy nangu na ko wallahu a'lam hadamtu bil xatti bina man jamaha wa kulli man wala fadur yamaha Sëriñ Tuubaa xaadalahu law maxtaaloo nee na bépp tabax bu ab yéefar tabax toñ na ko ci ay mbindam wallahu a'lam daa midaadi wa qilaami al-yawma lil xatti izhabi anan wa lawma Sëriñ Tuubaa xaadalahu law maxtaaloo nee na ci mbind lay dindee coona ak yeddaange wallahu a'lam illa yaqaada fi kitabati al-xuyur munsalibatin li wa fustu bi duyor Sëriñ Tuubaa xaadalahu law maxtaaloo nee na mbooleem yiwi ak lépp lu baax sunu borom def na leen ci samay mbind wallahu a'lam li wajhil karimi kuntu aktubu wa fi kitabati atatnil kutubu Sëriñ Tuubaa xaadalahu law maxtaaloo nee na
yàlla sunu borom képp moo ko tax di bind mboolem téere yi sunu borom wàcce def na leen ci mbindam moo tax mu mel ni yonante yi yépp alayhimu salaatu wasalaam waliyahab kawni ka kulli mursali ki nooru daareni wallahu a'lam isa qatatu tassa harsullahi wa sabbahat malaikul ilahi Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaaloo nee na bu bindee haras di jaayu malaaka yépp di sabbal war nañoo xam ne haras moo ëpp adduna lu ëpp junni yoon wallahu a'lam lin qaada fi kitabati alxuyuuru tanuuru lil awtaanu wa duyooru Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaaloo nee na buy bind mboolem lu baax day dugg ci biir wallahu a'lam illa yaqaadallahu yumna alxatti wa maddu rabbiya araha matti Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaaloo nee na sunu borom jox na ma barkeb mbind wallahu a'lam ida katabtu tazza harsul maliki wahtazza bitasbihi kullu malaki li xallami ihtizaazu arshillahi maha ibaaxin kulla jaanillahi Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaaloo nee na xalimaam day dàq tooñkat yi di sabbaaloo malaaka yi bu ñu fàtte nag malaaka yi ñoo ëpp nit ñi ak jinne yi ndax boo boolee jinne yi ak nit ñi ñëpp malaaka yi dañ leen fukkute ci gàttal te ñoo ñëpp dañuy yéemu ngir sëriñ bi buy bind bay sabbal mel ni boo gisee lu la yéem ni ngay waxe subhanallah su ko defee yëngu ko xaras li muy tegtale mooy yëggu sunu boroom yëg mbindam naka noonu jooyi ab jirim day yëngal xaras loolu mi ngi tegtale yëggu sunu boroom yëg loolu ak réyal mu ko réyal fa moom subhanahu wa ta'ala wallahu a'lam yasurru xattiya bila tazalsuli man jaadali bi wattani wa man sili Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaaloo nee na mbindam day bégloo yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama naka noonu jàng ab mbindam ak diglu ko wallahu a'lam lahu xitaabiya bi xattin muxjili kulla kitaabatin bi gayri wajali Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaaloo nee na mbindam gàcceel na mépp mbind wallahu a'lam yasurru ahmadam ni abdillahi xattiya musjahada kullalahi Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaaloo nee na mbindam day bégloo yonente bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama di jahaat ak kuy fo wallahu a'lam isa katabtu tasamal muxtaaru kama li iblisa bi histitaaru Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaaloo nee na buy bind yonente bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama day muuñ saytaane di làqatu wallahu a'lam inna kitabati lada ahlil kitab li salabat nuural lisaani wal kitab Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaaloo nee na ay mbindam moo ko andil leerug làmmiñu arab ak leerug alquran wallahu a'lam libal sasin min asasin xabilta xasaidi kama laha bajjalta Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaaloo nee na li tàmmulee asasin ba bal sasin sunu borom nangu na li ma fi bind te màggal leen wallahu a'lam isa katabtu harwala laayinu waddahahu li gayri al mu'inu Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaaloo nee na bu ma bindee saytaane daw jëm fa neen ci kattanuk yàlla sunu borom naka noonu bu ñuy jàng mbindum Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaaralawoo wallahu a'lam kitabati qablu lada jazairi yaqdi biha shakuru ha jazairi Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaaloo nee na mbindam yamu bindoon fa géej ga ci la sunu borom subhanahu wa ta'ala di faje haajoy ku ko siyaara wallahu a'lam haajat qasaidi xulubal anbiya ma'al malaikati inda rabbiya Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaaloo nee na ay mbindam day yëngal xol yonente yi alayhimu salaatu wasalaam ak malaaka yi yépp alayhimu salaam wallahu a'lam raddat kitabati indallahi al ahad ila siwaaya wa kafanni man jahat Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaaloo nee na
mbindam mooy dàq noonu yàlla yi subhanahu wa taala di ko fegal képp ku weddi wallahu alam isa katabtu aw qaratu wajjila iblisu fi junudihi wa xajila Sëriñ Tuubaa xaadaloo la maxtaaloo nee na bu dee bind wala muy jàng iblis day tiit am gàcca lool ci ay kuréelam wallahu alam yasurruhu ila aljinaani qalamu lii wal buxaari yuxtafaahu muslimu Sëriñ Tuubaa xaadaloo la maxtaaloo nee na sama xalima yi day bégloo yonante bi sallallahu taala alayhi wa sallam su ko defee buxaari yu moomu mu tudd ak muslim alayhim wa ridwanullahi taala xëy na li tax mu leen di tuddaale mooy njëriñ hadiis yi yonante bi sallallahu taala alayhi wa sallam la bëgg a wax ni sunu borom defal na ko ci ay mbindam loolu boo dee seetlu li weesu ak lii ñëw ci téere bi insha allahu taala dana ci leer wallahu alam kitabati qaamat maqaama sa'yi ibadi man hafisani bi ra'yi Sëriñ Tuubaa xaadaloo la maxtar la nee na mbindam taxaw na taxawaayu jëfi jaami yàlla yépp loolu yonente bi dañu ciy dugale alayhim wassalatu wassalaam wallahu alam zintu makatiba taduru bayna al arshi wal kursi tamxul mayna Sëriñ Tuubaa xaadaloo la maxtar la nee na bind naa bind yoo xam ni dañuy wër diggante aras ak kursi yu di far lépp lu ñu wax ci sunu boroom lu dul lu ñu war a wax wallahu alam makkanani fi lawhi wal xalami wa minhum yaqusu ilman xalami Sëriñ Tuubaa xaadaloo la maxtaloo nee na sunu boroom dëgëral na ko bu baax ca lawhul mahfuz ba xalimaam li muy bind lépp foofee lay jóge wallahu ahkam haraba man kitabatil madhuru wa bi xurufi tataganna al xuru Sëriñ Tuubaa xaadaloo la maxtaloo nee na seytaane day daw mbindam jigéeni aljana di wayantoo ay xarafam wallahu alam alayya munna bi ulumil asfiya wa bi kitabatiya kulla dasfiya Sëriñ Tuubaa xaadaloo la maxtaloo nee na mbindam bépp jàngoro lay saafara bu yaram ak bu xol mu ko mën a saxal te fexe muy teqalikoo ci waxtu yépp mel ni ñuy naane garab dana baax lool wallahu alam haajat xasaidi xulooba saalihin wali yaqudullahu suhli kullahin Sëriñ Tuubaa xaadaloo lahu maxtaar lahoo nee na képp ku baax mbindam dana yëngal sab xol kon ñaari xol rekk am bi dara yàlla nekkul mel ni xolob saytaane boobee mbindum Sëriñ Tuubaa xaadaloo lahu maxtaar lahoo da koy tiital xol bu lépp di yàlla mbindum Sëriñ Tuubaa xaadaloo lahu maxtaar lahoo da koy yëngal képp ku mbindum sëriñ bi yëngalul war ngaa xoolaat sa bopp wallahu alam naabat kitabati lada ahlil kitab ani suyoofi wa rimaahi la atab Sëriñ Tuubaa xaadaloo lahu maxtaar lahoo nee na mbindam wecc na jaasi ak xeej xëy na daa bëgg a wax ni daa mel ni xare ndax nee na alfulkul masoon moo mottali xare yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallama damma kitabati li sa'yi jundihi alghalibina mus'ataw min indihi Sëriñ Tuubaa xaadaloo lahu maxtaar lahoo nee na ay mbindam bokk na ci jëfi kuréeli yàlla yi wallahu alam ij'al tawalifi allati uridu ta'lifaha fawzan liman yuridu Sëriñ Tuubaa xaadaloo lahu maxtaar lahoo nee na taalif yi may bëgg a taalif ak texale ci bépp murid loolu njaarim la ko waxe bal sasin wallahu alam nawaytu taalifan yukayisul balit li waci waahibil jinaani wal xuluut Sëriñ Tuubaa xaadaloo lahu maxtaar lahoo nee na daa fas yéene taalif yoo xam ni day yee képp ku am xelam guddul wallahu alam bismillahi arrahmani irrahim ila tawalifi yaqudu llahu irshada la ilaha illa allahu Sëriñ Tuubaa xaadaloo lahu maxtaar lahoo nee na ay taalifam mbooleem jubal goo xam ni la ilaha illa allahu dana ko jubal yàlla defal na ko ci wallahu alam
damma ila amali ahli badri xattiya baaxin li yu jillu xadri. Sëriñ Tuubaa xaada lahu wallahu maxtaar lahu nee na mbindam moog jëfi waa badar ñooyam wallahu aalam. ida katabtu farra iblisu bila waqfin wala yura li durrin muqbila. Sëriñ Tuubaa xaada lahu wallahu maxtaar lahu ne leeral na battayi ci mbindam ni iblis da leen di daw. loolu war naa tax ku nekk di ci góorgóorlu ndax lépp luy yàq lu ne saytaane rekk la. lu muy daw nag mën nay saxal lool wallahu aalam. shay'ani fil xatti zul haysuumi wa nawaral jinaasa kallusumi. Sëriñ Tuubaa xaada lahu wallahu maxtaar lahu nee na Seydina Jibril alayhi salaam da koy dëgëral bu dee way di leeral ay mbindam wallahu aalam. haajat xuluuba jumlatil amlaaki xasaa'idi bi noorisil aflaaki. Sëriñ Tuubaa xaada lahu wallahu maxtaar lahu nee na ay mbindam malaaka yépp lay yëngal seeni xol ngir leer yu bari yi ci nekk te tukkee fa yàlla. nañu xoolaat tuuti malaaka yi am na ñuy wax ni ñoo ëpp feppi suuf yi te kenn du ci def bàkkaar ba leen sunu boroom subhanahu wa taala bindee ba léegi te duñu ko def insha allahu taala. te waxtu wu ne dañuy tudd sunu boroom te fekke nañu lu bari. ñooñi li leen di yëngal dooleem kenn xamul fa mu yam waaye sunu boroom daa nangu ay mbindam kemtulaayu jëmmi sunu boroom te loolu mooy dugal na ay mbindam ci moom ba lépp mbindum Sëriñ Tuubaa xaada lahu maxtaar lahu di yàllay kese wallahu alam. kitaabati kabatatil fujara wa fi sabilillahi lan ujara. Sëriñ Tuubaa xaada lahu maxtaar lahu nee na ay mbindam ñoo dàq yéefari wax na ko ba taay. nee na itam kenn du waranteeg moom ci yoonu yàlla sunu boroom ngir mbindam wallahu a'lamu. dummat kitaabati ladal jasairi li yawmi xaadin biya ha zairi. Sëriñ Tuubaa xaada lahu maxtaar lahu ne samay mbind mi ngi mel ni xare Badar bindu yamu doon bind ca géej ga te it ci la sunu boroom subhanahu wa taala defee ci xaajooy ku koy siyaara wallahu a'lam. inna kitaabati lada dawil xumur xad wahanat baadu makaid al amir. Sëriñ Tuubaa xaada lahu maxtaar lahu nee na ay mbindam ca géej ga moo doy dil pexey buur ba ko doon fexeel. loolu danañ ci jànge ni mbind day def ak a dindi waaye lépp ci kaw pas-pas bi kii bind am ci lay jóge wallahu a'lam. law annani lam atrukil kitaaba mujahidan biha zawil itaaba lamaata bil waba'i kullu kafiri in lam yatubu lil ilahi al ghafiri lakin afawtu han jamii annaasi li wàcci baaxin muhlikin xannaasi. Sëriñ Tuubaa xaada lahu maxtaar lahu nee na bu ma bàyyi wutoon bind yi may jihaat ak yeefar yi danañu mujj ñoom ñépp faatu ci mbas bu ñu tuubul waaye dama leen a jéggal ngir jëmmi yàlla sunu boroom subhanahu wa taala. naka noonu dañu xam ni di leen jàng du baax ci ñoom moo tax ndegem jéggal na leen ñuy bañ a jàng mbind yu mel noonu wallahu a'lam. haajat makatibi xulubal jundi wa zikruhul hakimu kanzu indi. Sëriñ Tuubaa xaada lahu maxtaar lahu nee na ay mbindam day yëngal xoli ahlu badar ñoom la jublu ci jundu ndax bayit ya ca topp moo ko leeral ca xasida gi ñu tënke bi shahri ramadana masasin. ramat xasaidi salata wa salaam lisil mazaya si jawami al kalam. Sëriñ Tuubaa xaada lahu maxtaar lahu nee na samay xasida waxtu wu ne ñuy jéem a julli ci yonante bi sallallahu taala alayhi wa sallam moo tax li gën ci ñun muridi ñuy néewal lawraat yi jigewul ci Sëriñ Tuubaa xaada lahu maxtaar lahu ndax bu ñu seetee mbooleem si kari ñett yi ñoo ci gën a màgg alquran ak la ilaha illallah ak julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam te lépp nee na sunu boroom defal na ko ci ay mbindam
xëy na mu gën a leer ci biir téere bi wallahu aalam aradat qasaidi laayna fi lbuxur bi man yaquudu lii biha muhura xoor Sëriñ Tuubaa xaadalahoo law maxtaar lahoo nee na samay xasida ñoo ma tàggatal saytaane yi ci géej ga te it ci lay amee cenu jigéeni ajjana ci gàttal war nañoo xam ni saytaane sunu boroom dooleel na ko lool kàttan goo xam ni kenn mënu ko misaal lu ko mën a tàggat nag loolee lu rëy la naka noonu nee na ñooy cenul jigéeni ajjana loolu li ma ciy xame mooy boo leen di jàng da ngay gën a bari ay soxna foofa wallahu alam hadamtu bil xatti binaa mawti liyanaha wa qad rafa'tu sawti radattu bil xatti mamata kulli man baarasani lahu wa garrahu zaman Sëriñ Tuubaa xaadalahu la maxtaaloo nee na dootu faatu ci sababus ay mbindam ba tey ku koy sóoru faatu ci sababus ay mbindam wallahu alam daa qilaami wa midaadi llahu li fasri laa ilaha illa allahu Sëriñ Tuubaa xaadalahu la maxtaaloo nee na ay mbindam mooy firi laa ilaha illa allahu loolu xëy na mu jublu ci wéetal yàlla sunu borom subhanahu wa taala wallahu alam isam tadaxatul muntaqal lasi sabax tafdilahu bakal lain wa abaq Sëriñ Tuubaa xaadalahu la maxtaarloo nee na bu ma dee tagg yonente bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama saytaane day jooy di daw wallahu alam karamati xattu yadi wali jasab ahsamahu rabbi bi xatti fan jasab Sëriñ Tuubaa xaadalahu la maxtaarloo nee na karaamaam mooy bind yi muy bind te sunu borom def na ci lismullahi al azam wallahu alam laqanani fil xatti mu'til waxyi walil jinaani qaada umril muhyi Sëriñ Tuubaa xaadalahu la maxtaaloo nee na yàlla sunu borom subhanahu wa taala moo koy buy bind ak dundam itam yàlla sunu borom yóbbu na ko ajjana wallahu alam iza katabtu aw qara'tu jaa ilayya ma yuhaqqiqu rajaa Sëriñ Tuubaa xaadalahu la maxtaaloo nee na saa su ma bindee wala ma jàng gis luy dëggal sama yaakaar xasida gi ci an moomu la làqu wala ma ca topp wallahu alam lil mustafa nawaytu ma yujaddidu sunnatahul xarra wa inni ahmadu Sëriñ Tuubaa xaadalahu la maxtaaloo nee na daa yéene luy yeesal sunna si yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama ci mbind te loolu sunu borom subhanahu wa taala moo ko ci dimbale wallahu alam barakta li ya rabbi fi xurufi wa gayriha wa jutta bil maarufi Sëriñ Tuubaa xaadalahu la maxtarloo nee na sunu borom barkel na ay mbindam ak léppam wallahu alam malaktuhu xatta yadi sinina wali idaya wajjahal anina Sëriñ Tuubaa xaadalahu la maxtarloo nee na ay mbindam lépp jëmale na ko ci yonante bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam ay at moo tax ay noonam di jooy fu ñu toll wallahu alam naajeytuhu bi fulkiyal mashxuuni wali yaquudul bishra kulla xiini Sëriñ Tuubaa xaadalahu la maxtarloo nee na fulkul masoon dama ci doon déeyanteeg saa borom ba tax waxtu wu ne mu may andil ay mbégte wallahu alam malaktuhu xatta yadi muhtasiba wal xattu lii xayran kasiran salaba Sëriñ Tuubaa xaadalahu la maxtarloo nee na samay bind féetale naa ko ci yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama di ci sàkku tuyaaba waaye loolu andil na ma yiwu bari wallahu alam isam tadaxtul muntaqa shujaa saaqa li gayri badanil awjaa Sëriñ Tuubaa xaadalahu la maxtarloo nee na bu may tagg yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama samay mettiti yaram day dem loolu man gis naa ko ci booy jàng ay mbindam itam wallahu ahkam tuwassilu aqlaami ilallahi aabidan bila xalwatin wallahu abxa kama agna Sëriñ Tuubaa xaadalahu la maxtarloo nee na képp kuy jaamu yàlla sunu borom subhanahu wa taala ay mbindam dalay àggale ci yàlla sunu borom subhanahu wa taala wallahu alam yusilu xatti man ahabba lil ilah bi gayri xalwatin wa yakfi kullalah Sëriñ Tuubaa xaadalahu la maxtarloo nee na ay mbindam
day àggale ci yàlla sunu borom subhanahu wa taala képp ku ko sopp ci ludul wéetaay ndax mooy dàq képp kuy ab fokat ñaari bayit yi dañuy firente jaamu gi mu wax mooy sopp gi mu mujj wax li waral du jar wéet itam mooy moo lay fegal lépp lu taxoon ngay wéet wallahu alam raddat kitabati ladal buxuuri ila siwaaya xiyalal madxuuri Sëriñ Tuubaa xaadalahu law maxtarloo nee na samay mbind mooy dàq pexey seytaane naka noonu ku leen di jàng te saxal leen dana dem banaagu ci yow ni mu naagoo ci Sëriñ Tuubaa xaadalahu law maxtarloo wallahu alam isa katabtu aw qaratu xaada liyal badiu fadlahu fan xaada Sëriñ Tuubaa xaadalahu law maxtarloo nee na bu ma bindee wala ma jàng sunu borom subhanahu wa taala mi fente lépp andil ma ay ngëneelam loolu li muy tegtale mooy lu kenn mësta am lay doon moo tax mu wax albadiya wallahu alam yaxtazu harshu rabbina alazimi min xalami ihtizaza di tahzimi waaw kay bayit wi leeral na li Sëriñ Tuubaa xaadalahu law maxtaarloo waxoon ca gannaaw kon yëngu xaras màggal mbindum sëriñ bi rekk la du leneen naka noonu sàbbaalug malaaka yi alayhimu salaam wallahu a'lam rafaa ma katabtuhu min asashi munabbihan fi rafahi fi hamsashi Sëriñ Tuubaa xaadalahu law maxtaarloo nee na mbooleem li mu bind dale ko ci asas lépp sunu borom nangu na ko yëkkati na ko yóbbu arasa kursi wallahu a'lam baha bi xattiya ibadallahi allahu qat'an daaka fadlullahi Sëriñ Tuubaa xaadalahu law maxtaarloo nee na ay mbindam sunu borom da koy puukare woo jaami yàlla yi te ñooy yonente yi sallallahu alayhi wa sallam ak siddiq yi mel ni ku def lu rëy ci ñoom mu ni la ndax gis nga mbindum xaadimu rasul nga ni ko anamu mu wan la ko lii mi ngi ci xasida gi ñu tënke laqad kaana fi xasasihim ibra li ulul albaabi ma kaana hadisan yuftara wallahu a'lam mel na ni sunu borom subhanahu wa taala matal na li ñu jublu woon a andi ci barkeb Sëriñ Tuubaa xaadalahu allahu maxtaar lahu maa ngi tuub tey jéggalu mbooleem li ma ci wax lu dul noona te koy jéggalu ci sama mbindi yépp yawey ak yi ñëw tey ñaan yàlla sunu borom subhanahu wa taala mu nangul lépp te saxal leen te barkeel leen ci barkeb Sëriñ Tuubaa xaadalahu allahu maxtaar lahu fi daarini amin subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin foofu la yemale téere boobu mu tuddoon dooley mbindum Sëriñ Tuubaa mu doon lu fees dell ak njariñ doon njariñul jullit yi yépp rawatina nag taalibe yi ñu ngi ñaan nañ ko baaxoo ñaane Sëriñ Alaaji Mbàkke mboolem liggéey bim def lépp yal na ko Sëriñ Tuubaa tawfeexale ak nangu dugalal niñ ci biir nangu googa ak mboolem jullit yi ci sonn ak ñi koy sonn ci anam guñ ci mën a sonne di ko ñaanal suñu borom it gën a wéral aw yaramam guddal fanam ci barkeb min doole mbindum Sëriñ Tuubaa subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin